ayca Mamadou Lamine ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay moom laata di nuyu Fatou. tey noo jàngate lamb ji. waaw ni ma jàngate lamb ji moo laata mooy def doole moo feeñ loolu laa gis. doole. moo gis ne doole moo feeñ. bëri aussi ak détermination si que dafa jël ay engagement am li tax mu jël ay engagement am loolu daf ko liggéey États-Unis li doole bu mat sëkk soo ko fenn nekkul di wax nekk ci benn détail ba jour yi ñu mu appliqué li nga xamante ne moom la liggéey li mu liggéeyoon nag moom mooy doole moo tax doole feeñ ci combat. si te bett na la. non bettu ma ñu ma waxtaanal ci combat ak ci ni ma ko gisee ba mu defee première phase avance wax naa ko ba taay ba ni mu dugg si tey maa ngi koy ci plateau fekk naa. waaw. ma ne la Siteu daf ma bettoon. da ngaa insisté face ba mu xëyee def ci shooting parce que dafa ñëw face à face ma ne dafa tuuti. waaw dafa def shooting Siteu suñu ko macha allah ma dal sama ginnaaw ma demaat gisaat mu defar face à face. ma ne dafa tuutiwaat ma ne dafa gën a tuuti sax laa. waaw. ma dem John war a gis ko. waaw bu mu ñëwee fi tey dama leen fekkee ci plateau bi lan laa leen wax. da ngaa siif. ma ne leen Siteu cosaane na. waaye Siteu am na doole trop. parce que boobu maa ngi xool baraay di xool tànk yi Siteu parfois nit ñi dañ naan tànk yi dafa sew. waaw. Siteu lii fii la ñuy wax dafa sew. mais kaw la amee tànk kiwis. Siteu kaw la amee tànk xanaa moom Balla Gaye doon sax loolu moo ko def moom aussi kaw la amee tànk Siteu dafa trompé parce que dañ koy jugé ci combat yi nga xamante ne mais il faut ñu xam ne tamit lamb booy avancé sa doole day yokku sa expérience day yokku sa xam-xam day yokku mais aussi sa xeex aussi day yokku te loolu moo daje ci moom instant bi boo defee yenn âge ci lamb di nga mën a lutter même entraînement li nga ci mën a sax doo ko sa récupération day gën a gaaw mais tey bu fekkee dama ko commencé am yenn âge yi dëgg la Balla Gaye am na ñu ko mag ci lamb mais sa récupération ni muy gaawee day wuute ak ni mu doon gaawee muy soog a dugg ci lamb waaw Balla Gaye de bi ne bërekat la moo dàq bëre ci lamb ji Siteu day daw du taxaw Siteu ñëw dëggal boppam xeex ak moom touché ko góos daw jàpp ko ci bëre ngoobu ko daan ko jël bu rëy. mais bërekat la loolu moom kenn mënu ko dindi mais ku bañ day soppi jikko Balla Gaye dafa jël ko boobu nag moo soppi jikko Siteu jàppante moom egg ko fu sore Balla Gaye xëy na mu ngi doon xaar Siteu yëg ko. waaw kootu ko yëg ko mu déclenché mbot. waaw mais Siteu dafa raam ñaari bët ko moom. dajale ba am fu baax a baax ñuy jógaat ñu tegal ko seen mu daal. waaw fa mu ko egg moo sori. fa mu ko egg moo sori. ñu ne Balla Gaye dafa amee blessure nag waa Guédiawaye de loolu la ñu wax. non blessure bi même bu ñu ko waxee tamit tey dañuy sukkandiku ci li nga xamante ne Aziz Ndiaye démb loolu la wax ci plateau parce que posé naa ko question ma ne ko ñu bari ñu ngi tuddee ci wér-gu-yaramu Balla Gaye numéro 2 parce que gis nañ ko mu ñëw open press fixé tànkam. open press laa gis takkul genouillère ñu bari dañuy wax dañu foog dafa takk genouillère. dafa fixé tànk bi. dafa fixé waaw hélas Touré la ko fixé. mais bi ma laajee Aziz Ndiaye moom dafa jàpp entraînement yu métti yu mu doon def boo ñëwee ci gazon synthétique loolu lu jaadu la nga fixé say tànk moom rassuré lu woon na ay supporters Balla Gaye numéro 2 que ni Balla Gaye dara dal ko kon wax bu Aziz Ndiaye boobu loolu lañ mën a jàpp sport la barki démb dafa jël benn combat boo xamante ni moo gënoon danger bi fuuf. ñu jëloon adversaire am jox ko favori à 85 wala 90%. mu dem liggéey ñu daan ko avec la manière. gañe ko ci bëri bi gañe ko ci xeex bi am fàttali ko ñu démb loolu lañ mën sant rek. tey bu fekkee ñu ngi demee nañ jàpp ne sport la rek defal juwaat parce que Balla Gaye toll ko fi ma bàyyi laa am na ay adversaire yoo xam ne mën comme Balla Gaye kan nga gis. mais dafa am ñoo xam dañu am combat Reug Reug ak Boy Niang. Boy Niang dañuy tàqali ko Franc ak Eumeu Sène léegi ñu tàqali ko Tapha Tine gëw ma ni mën na nekkaat donte gis nañ mu bëri ak Gris Bordeaux dem bëri jiwaat beneen combat Gris Bordeaux bëriwul moom mu dem bëriwaat ak Gris Bordeaux mais combat ak Tapha Tine gëw ma ni moom gën a saf yàpp wala mu saf géej mais adversaire la diggante Franc ak Eumeu Sène war na fa mën a am adversaire Boy Niang Reug Reug Boy Niang yoram na ko revanche war na mën a bëri Reug Reug waaye Ada Fass aussi adversaire la Ada Fass Balla Gaye. waaw combat la di combat la foofu lañ toll ci maye sens Balla Gaye amatul lu muy prouvé ci làmb. à l'âge de 26 ans ni ñu koy waxee. waaw. kon nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg dégg daal il faut seen i mag àll leen loxo. avenir u Siteu. avenir Siteu nag actuellement man jàpp naa ne moo war a taxaw. le combat de clarification. jàpp naa ne Siteu mooy làmb ji nga xamante ne war na mën a taxaw. gisuma beneen adversaire pour Siteu pour Modou Lô.
non astafurlah Tapha Tine aussi war na mën a bëri. waaw Tapha Tine Siteu. Tapha Tine Siteu. loolu lu war a mën a nekk la. dooni Balla Gaye daan naa ko rek. dooni Balla Gaye daan na ko rek du ma bëri maa daan Balla Gaye du ma bëri ak moom moom Tapha Tine combat la moom Modou Lo combat la. waaw gaw ma mu jël Sa Thiès. waaw Siteu Sa Thiès Sa Thiès revanche la mais gaw ma mu jël Sa Thiès. waaw. ok yaa ngi waajal dimanche. dimanche diggante Bombardier Jackson ak Birima. waaw. Bombardier nag nee na ma moom Birima mu ndaw la man Birima mu mag la. mu ne ko Birima ngay bëre mu ne moom mooy Birima mu mag man maay Birima mu mag. macha allah wax bariwul lu mu wax na fexe ba na ko dëggal. Bombardier nee na Birima li mu wax na ko dëggal. waaye Birima aussi laaj naa ko benn question Bombardier kenn mosu koo yéenu est-ce que mën nga koo yéenu ñu xalaatuma loolu jéemuma loolu ndax Bombardier bu ñu ko yéenu. macha allah moom it yeneen pexe yoo xamante ne ci la nar a jàmmal ak kontaan nañ ci yow baax. maa la gën a bëgg. mais looy wax ci le 3 Franc ak Eumeu Sène. mooy tëj saison bi fête la war a nekk. fête la war a nekk kon presse bi yëpp nañ ci def liñ ci war a def mais ñoom aussi nañ ko gën a yaatal. waaw surtout ça. yaatal ko aussi ci presse bi mbëri ñu jëli ji leen def na maximum pour ñu nekk journée boo xamante ne làmb yëpp bu desee 2 jours dañuy yàkkamti. yëpp ne bés làmb bi ñëw bu ko defee ñu feesal arène nationale ñu bëre ko ci jàmm ak salaam xeex ci jàmm ak salaam que le maire bi. jaajëf. dama ko Omar 5 heures ñun ñuy dox bëri wala Omar da ngay tànk raté benn 100 mètres tànk bi yëngatu Omar ñu nga bëri nga bàyyi lamb du ay pexe war na kii war na di dugal kon su lu xew. kon su lu xew. kon su lu xew. ma bàyyi ah. Cottan. Aba la wax. ah mais lu tax waru leen a daan. mais Aba nag mais Siteu su mee ko am doole nga ne Aba. mais ku daan ku daan. foofu erreur dafay am. Yàlla baax na sëñ Fallou Seye